mbokk yi dal leen ak jàmm ci chaîne bi di Sen Animé Sénégal ci YouTube ak seen xarit tonton Mor ñëw ak yéen ci ay histoire yu doy waar bari njariñ bari njàngat. yàlla rekk a xam li amoon ak liy am yi. dañu nettali dafa amoon benn gaynde mu toog ay fan yu bari lekkut naanut xiif sonal ko lool te xamut fu mu jëlee lu mu lekk muy wër fu ne di xool lu mu mën a jàpp lu mu mën a rey pour jëfandikoo ko. léegi nag mu dem benn bis mu làqatu ci ginnaaw ñag bi ay waxtu toog fa lu yàgg ba sax jàpp ni yaakaaram di waaj a tas ndax gisul dara lum lekk rek yàlla dogal benn lëg daal di génn di lekk ci ñax mi. bi mu ko séenee rek mu xam ne lëg moo ko gën a gaaw fara gaaw rek song ko rek jàpp ko ngir jëfandikoo ko ndax bu defoon noonu rek lëg bi da koy rëcc. mu daal di waajal boppam ngir song ko bi mu demee bay waaja songu lëg gi rek daal di geesu gis benn kéwél ci wet gi mu ne xeeb lëg gi nag xelam dem fële mu xeer même kéwél gi mu ne léegi day soppi ndax kéwél gi de moo gën a rëy ka lëg bi. ban anam la war a songee kéwél gi ngir jàpp ko. kéwél gi duuf lool moo xam ne kéwél gi daal moo ko ëppal njariñ moo ko gën a suur ka lëg gi rek mu changé plan. kéwél gi tamit njëkk koo gis moom itam njëkk koo daw. léegi mu daal di ñàkk kéwél gi ñàkk lëg gi. lii nag liñ ci jàngat moo di téyel dara ba pare doog a yóotu leneen walla li nga am nga sàggane ko ngir am yóotu loo xamante ni mënoo cee jot. kon bu kenn xeeb li naan boo yoree njëgu jën sa yoon nekku ci ganaar yu seer ca marché ba. li la wóor ni dinga ko jot nga fexe koo téye mu gën a wóor ngay yóotu li nga xamante ni mënoo cee jot. li firnde na ni li nga waajal ba mu wóor ni dinga ko jot yeggale ko moo gën a wóor song loo xam ni waajaloo ko donte sax li nga waajalut moo ëpp solo gën a baax. jàppal ci lii ba pare doog a yóotu leneen seeneen baaxut. kon nag mbokk yi ñu jàngat ci bu baax ngeen bañ a fàtte abonné ci chaîne bi ñu dikkaat ak yéen ci yeneen histoire yu gën a bari njariñ gën a bari njàngatu àdduna. commentaire leen soxla nañ seen xalaat partager leen. ki leen koy niloon di seen xarit tonton Mor ci seen rubrique les histoires de tonton Mor ba beneen yoon.